ci benn unité bu ñu naan le GPR groupement boo xam ne dafa am compétence nationale boo xam ne mission mooy di jéem a gëstu ak di jéem a xeex ak bépp façon njublan boo xam ne fraude la donc mission d'abord dañuy renforcer dañuy dooleel unité yi nga xam ne ñoo nekk ci frontières yi parce que frontière u Sénégal dafa yaatu donc am na dëkk yoo xam ne day am ay unité douanière ci diggante bi day am genre espace boo xam ne kenn du ko surveiller donc ñu si mission ñun mooy di jéem a gëstu ba xam foofu am na ñu fay jaar ay samba booy jéem faa dugg pour kale leen donc ci loolu moo ñu permettre ñu mën a def liggéey bi jàpp nañ ci chanvre indien mooy dama ko waxee woon ci wolof jàpp nañ loo xam ne bu ñu ko xaymaa mat na juróom-ñaar téeméeri barigo ak ñaar kilo ak juróom-ñeent loolu bu ñu ko xoolee ci xayma ci xaalis ba gën a néew mat na 236 millions 940 mille francs ci li nga xam ne ay médicaments la Sénégal dañuy aar suñu askan ba nga xam ne dañoo wote ay loi ak borom xam-xam yi nga xam ñoo ci ñi seen xam-xam màcc ci loolu nekkat médicament bu ñu bëgg a def ci marché Sénégal même bu dee pour doomu aadama la wala pour bàyyi ma yi dafa am fu mu war a jaar dafa am ñu ko war a xool autoriser ko donc loolu ministère de la santé ak ministère de l'élevage ñoom ñoo ci am seen organes yoo xam ne ñoo koy liggéenti léegi nag ki loolu am na ñoo xam ne ginnaaw réew yi ñu wër bokkuñu ñu réglementation ci affaire garab yi foofu commercialisation importation dañ koo bàyyee comme neex nga def ko léegi nag am na ci ñoo xam ne ay commerçants yoo xam ne parce que médicament ñëpp koy soxla daa gaaw a jar donc am na ci ñoo xam ne dañuy dem ci réew yooyu jéem koo dugal ci yoon yoo xam ne peut-être que day mën a rëcc service yi comme ni ko waxoon sànq njëlbeen bi ñun suñu sas moo ñu jéem a xool yoon yooyu nuñ leen jéem a kale ba jàppaleen donc ci loolu moo tax ñu mën cee am loo xam ne moom lañ lakk tey loo xam ne biñ ko jàppee ordre national des pharmaciens yi nga xam ne ñoom ñoo màcc loolu biñ ñëwee ba xayma ko ñoom ñooñu joxoon nañu loolu bi ñu ko xaymaa mën na 175 millions 259 mille 382 francs waaw donc médicaments yooyu tey moom lañ jël boole ko ci lakk bi ci autorité gouverneur léegi ci loolu ti aussi am nañ naan mbuus yi état bi dafa xalaat ne pour affaire environnement pour ñu sàmm ko yenn façon mbuus yi baaxut moo tax ñu gëstu ci wote ci ay loi teg ko mais ginnaaw ñëpp a ko soxla te gën a jaay la lu ñu soxla day am njëg am na ñoo xam ne tey malgré li ñu ko aaye ñoom dañ koy jéem a dugal di ko jaay donc te ñun administration douane suñ mission au-delà du code des douanes moo ñu sàkk waaye ñun dañoo am obligation code des douanes lépp loo xam ne ab loi la wala lépp loo xam ne ab dogal la ak doon man di doon ñun ginnaaw ñun dañoo nekk ci position ay frontières yooyu ñun dañuy am aussi ab sas boo xam ne dañ ko appliqué ko ñuy appliqué suñu biir moo tax lépp loo xam ne dañ koy aaye rek ñun daf ñuy war donc loolu moo tax buñ dayee ak ñoom dañ leen jàpp bu leen jàppee ci code des douanes prévoir na ko parce que lépp lu ñu aayee day nekk loo xam ne dafa nekk marchandise boo xam ne dañ koy prohibé bu ñu ko defee ñun boobaa dinañ leen teg ay daan am na ñoo xam ne sax dañuy préféré parce que yoon may na leen ko ñu fay ab daan yóbbuwaat ko ci génne ko réew mi donc mais am na ñoo xam ne aussi bu ñu leen jàppee ñoom dañuy préféré bàyyi ko fi dañuy leen gën a mooy ñëw bàyyi ko douane ñu yàq ko donc mbuus yooyu bu ñu ko xaymaa tey mën na ñaar fukki millions ak juróom. déedéet waaw région Thiès moo ci gën a bari ki sama xalaat à part benn saisie médicament bu ñu defoon ci vers Jolof mu jógee Mauritanie yi des yëpp région Thiès la parce que région Thiès dafa am benn particularité mooy buntu bi nga xam ne tey samba boo yi mooy ñuy def yàmbaay ak yi ñuy aaye tey bu ñu jógee ci yenn réew yi wala yenn région yi nga ko xam ne fa lañ koy bàyyee di ko def leneen donc ñooñu gaal la ñuy jël te bu ñu jëlee gaal soo ko wàccee ci fi ñu naan région de Thiès ba ca ay Joal ay Palmarin loolu région Thiès la day neex a dugal bu jëmee ci biir réew mi gaaw na parce que tali yi léegi macha allah autoroute yi macha allah bu jëmee Dakar tin
macha allah donc ñoom tey fi mu nekk nii côté Franche Maritime bi waaye ñun zone maritime Franche Maritime bi moo nekk porte d'entrée principalement de la production mooy bunt bi nga xam ne lépp loo xam ne meññee nañ ci yàmbaaji yi nga xam ne ñu ngi koy bayee ci biir Sénégal ci yenn gox yi foofu lay duggee yenn médicaments yi nga xam ne jógee ci yeneen dëkk yi aussi damay béy tudd am réew mu nekk ci biir Sénégal yooyu te aussi gaal moo gën a gaaw donc gaal yi fii la ñuy teer am na ci seen médicament mujj bi ñu ngi ko jàppee dëkk bu naan Palmarin dañ ñëw guddi teer leen gaal gi tamit wàcc ñu jàpp ci léegi nag problème bi ñu am nag mooy parfois duñ am jumtukaay yu ma duggee ci géej gi ginnaaw ñoom xam nañ ne fan yi jamono yi ay at a ngi nii douane ak yeneen force de sécurité dañuy yëngatu foofu ak doole donc ñoom dañuy préféré bu gaal gi ñëwee dañuy taxaw ci biir ndox mi ay ñaar téeméeri mètre wala déet mu am ñuy wàcc di ko yenu di pousse ko lii muy ñëw donc il faut que aussi maa ngi ko lancé appel bi jaaree ko gouverneur ki nga xam ne mooy suñu kilifa ñu koy liggéey muy état du Sénégal ñu xool nu ñu gën a renforcer moyens doole ci boole ci ay moyens yoo xam ne dañu mën a permettre ñu jàpp gaal yu mag yi donc à part ça aussi Thiès de sa position géographique ñu nekkee Sénégal ak léegi nekk Carrefour tali yëpp daje fi donc benn partie bi nga xam ne day jógee ci yeneen dëkk yi parce que am na ci yamba boo xam ne dañ koy wooyee brown kooku en général du tooñ dafa am réewu anglophone yu nekk biir Afrique lay jógee variété boobu moom la ñu gën a soxla dàpp li ma dégg donc boobu buy ñëw en général day jaar ci yeneen réew dugg ci yenn camions yi pour dugg Sénégal donc en sens là lañ jàppe woon benn camion boo xam ne mooy woon brown bi donc waaw Thiès moom ci waaw ville Carrefour la donc force de défense sécurité ñu ngi def le maximum d'effort mais aussi ñu gën di renforcer rek pour ñu gën a mën a contrecarrer xam naa ne dina am benn impact bu mu am ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko liggéey Sénégal pour aar kaaraange Sénégal. suba dañu ñëwoon lakk si ay produits yoo xamante ne groupement polyvalent de répression groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude bi nga xam ne moom moo nekk Thiès moom moo ko jàpp. ci produits yooyu nag ñu am ci li nga xamante ne moom mooy chanvre indien waaye tamit ay garab yoo xamante ne nit mën na ko jëfandikoo comme mala yi mën nañu ko jëfandikoo it tamit ñoom si d'autres produits divers yoo xamante ne consommateur sénégalais bi da koy soxla mais ay produits yoo xam ay produits prohibés la comme ni ñu koy waxee yoo xamante ne c'est impropre à la consommation moo taxoon tey ñu ne nañ ko lakk si dama si profité rek pour remercier les forces de sécurité et de défense notamment administration douanière si liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey pour sécuriser li consommateur sénégalais bi di jëfandikoo ndax tey produit amaana si yoo xamante ne bu ñu leen bàyyi woon bu jàll si consommateur bi la jëm te amaana jeexindal bi mu si wax a am du doon bi gën ñu jàpp yi tamit 3 tonnes 500 chanvre indien lii wane ne tey Thiès dafa nekk malheureusement lu ñuy wax plaque tournante drogue te li ko waral mooy dañu am littoral bu gudd boo xamante ne nit ñi ci géej gi la ñuy jaar pour acheminer produit bi loolu nag dafa gën a tax administration douanière renforcer ay patrouilles am pour gën a mën a fexe ba nga xamante ne trafiquants yi pexe bu ñu lal rek pour dugal fi loo xam ne waru dugg ci territoire régional wala national bi ñu daal di fexe ba loolu du yegg fa mu war a yegg ma bëggoon ni tamit à l'endroit des populations parce que quand même service yi dëgg la dañ fi nekk pour def seen liggéey waaye tamit population bi bu ñu jàppalee liggéey bi day gën a mën a yomb moom moo taxoon rek ma bëggoon ñi nga xam ne dañoo dëkk ci littoral bi li wër géej gi ñu gën a jàppale force de sécurité et de défense yi ndax boo gisee nit kuy transporter marchandise bu mu warta transporter kuy def naka su dul noonu boo ko dénoncé force yi dinañ ñëw te bu boobaa résultat yi nga xam ne bëgg nañ ko dinañ ko gën a mën a am en tout cas maa ngi ñaan population yi rôle bi nga xam ne mooy rôle alerter rôle di veiller di mën a collaborer davantage ak force de sécurité yi ñu gën ko mën a renforcer ba nga xamante ne surtout li jëm ci wàllum circulation bu drogue notamment chanvre indien dina gën a mën a wàññeeku ci territoire régional bi. waaw appel bi dégg nañ ko waaye yaakaar naa ne état moom lépp lu jëm ci renforcement moyen logistique notamment ci ni mu ko waxee ci service yi nga xamante ne surtout force de défense et de sécurité la at yi yëpp ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo te jàpp nañu ne administration douanière dinañ ko gën a renforcer surtout en ce qui concerne moyen logistique yoo xam ne da leen di permettre
ñu gën a mën a def les patrouilles au niveau du littoral ndax li gën a am solo mooy bu ñu fexee tey ba sécuriser zone maritime bi nga xamante ne Thiès am na ko amaana dinañ gën a mën a contrôler li nga xamante ne moom mooy circulation bu drogue ak produits prohibés te mën nañ fexe sax ba tey position bi nga xam ne am nañ ko ñu bëri di fi jaare ndax contrôle bi bu sévère rek présence bi active trafiquants yi dinañ daw wuti feneen te loolu bu ñu defee ba nga xamante ne maillage territorial bi dina am amaana dootuñu leen fi gis amaana feneen dañuy dem seeti waaye dootu doonati fii. prohibé saisi objet et destination cette cérémonie à travers cérémonie de l'administration des douanes par le biais du groupement de recherche et de répression de la fraude qu'on appelle le GPR a eu à procéder à la saisie de différentes marchandises prohibées interdites. Donc aujourd'hui, sous le contrôle du gouverneur de la région de Thiès et avec la collaboration de l'ensemble des services et des forces de défense et de sécurité, nous avons procédé aujourd'hui à la cérémonie d'incinération. Donc comme je le disais à l'entame de mes propos, ça portait sur du cannabis, appelé communément chanvre indien. Et pour ce produit, nous avons saisi 3529 kg, évalué à 236 940 000 francs. Comme deuxième produit prohibé à incinérer, nous avons des faux médicaments. Quand on parle de faux médicaments, ce sont des médicaments qui ont été importés irrégulièrement et qui sont commercialisés sur le marché d'une manière frauduleuse. Parce que l'importation des produits de médicaments, tant pour la santé humaine que pour la santé animale, est soumise à une réglementation particulière du ministère de la Santé et du ministère de l'Élevage. Donc, vu la position du Sénégal par rapport à certains pays voisins où l'importation et la commercialisation est libre, le Sénégal est parfois sujet à des infiltrations. Et dans le cadre de nos missions, nous avons pu juguler certaines importations frauduleuses. Donc, la valeur de ces médicaments saisis est de 175 259 382 francs CFA. En sus de ces deux produits, nous avons des marchandises qu'on appelle produits, les sachets plastiques et certains produits qui sont contrefaits. Pour le cas des sachets plastiques, nous n'ignorons pas que depuis quelques années, l'État du Sénégal a décidé de restreindre ou bien de prohiber l'importation et la mise sur le marché de certains types de sachets à usage unique. En ce sens, pour contrecarrer ça, certains commerçants ou bien certains importateurs importent ces produits-là, mais tout en essayant de ne pas les déclarer en douane. Donc parfois, il nous arrive d'interpeller au cours de nos missions de contrôle des voitures qui sont chargées de sachets plastiques. Et pour cela, nous avons aujourd'hui une valeur de 25 millions de francs CFA. Et en dernier point, nous avons diverses marchandises qui portent sur du sucre cristallisé, qui ont été importées frauduleusement et dont la qualité même laisse à désirer sur le plan de la consommation. Et nous avons certains produits contrefaits comme des piles électriques, des serviettes hygiéniques. Voilà brièvement la présentation des marchandises objets aujourd'hui de la cérémonie d'incinération. Je m'en vais donner la parole au gouverneur. Frauduleusement sur le territoire national. C'est pour moi l'occasion de remercier, mais aussi de féliciter les forces de défense et de sécurité, notamment l'administration douanière, pour le travail qu'ils sont en train de faire sur le terrain. Un travail qui certes n'est pas facile au regard des conditions que le colonel vient d'énumérer, mais quand même c'est un travail qui aujourd'hui permet d'enrayer toutes les velléités d'introduction de marchandises et de produits impropres à la consommation pour que le consommateur sénégalais puisse quand même au final avoir accès à des produits de qualité, mais aussi que ce soit des produits qui sont introduits sur le territoire national de manière normale, pas de façon frauduleuse. Rien que si l'on prend l'exemple des médicaments, c'est des médicaments qui n'ont pas fait objet de contrôle lors de leur entrée sur le territoire national, ce qui fait que la qualité de ces produits-là n'est nullement aujourd'hui contrôlée par les professionnels de la santé. Et au-delà même de la santé humaine, on a des produits qui concernent la santé animale. Et si l'on sait aujourd'hui l'impact que la santé animale peut au retour avoir sur la santé humaine, donc vous voyez vraiment les résultats qu'ils ont sur le terrain, l'impact que ça peut avoir au final
sur le consommateur. Donc nous les félicitons vraiment pour le travail qu'ils abattent avec beaucoup d'abnégation et d'acharnement. Parce qu'aujourd'hui, le défi est de faire en sorte que toute tentative d'introduction de produits prohibés sur le territoire national soit vraiment annihilée et que ces trafiquants-là ne puissent nullement quand même avoir gain de cause. En tout cas, tel est le défi de l'État du Sénégal et telle est aussi les missions que l'administration douanière s'est engagée. Et aujourd'hui, au regard de l'important lot de médicaments, mais aussi de drogue et d'autres produits divers que nous sommes en train d'incinérer, témoigne du résultat obtenu. Je voudrais juste aussi spécifier qu'au regard quand même de la spécificité de la région de Thiès avec une large frange maritime, Thiès est aujourd'hui en train de devenir malheureusement une plaque tournante du trafic de drogue. Nous, rien que 3,5 tonnes de chanvre indien sont aujourd'hui en train d'être incinérés, ce qui témoigne vraiment de la forte circulation de ce produit-là sur le territoire national, sur le territoire régional. Raison pour laquelle je voudrais lancer un appel aux populations, surtout celles-là qui se trouvent sur le littoral, de renforcer la collaboration avec les forces de sécurité et de défense. L'ensemble des forces, parce que ça soit l'administration des douanes, la gendarmerie et les autres cellules qui sont aujourd'hui dans le cadre de la répression de la fraude, mais aussi de la lutte contre la drogue. Il y a énormément de forces qui s'activent dans cette zone-là et qui ont besoin que cette collaboration soit renforcée pour que les populations aussi puissent jouer leur rôle de veille et d'alerte pour dénoncer toute tentative d'introduction de ces produits nocifs pour la population sénégalaise, mais surtout à l'endroit des jeunes. Vraiment, c'est un message que je voudrais lancer à l'endroit de ces populations, à travailler davantage avec l'administration douanière pour que l'État du Sénégal puisse avoir davantage de résultats dans la lutte et la répression de produits prohibés, notamment en ce qui concerne les produits qui sont acheminés par voie maritime. Je pense bien que l'État du Sénégal aujourd'hui connaît la situation de l'ensemble de ses services, que ce soit l'administration douanière ou autre. Les moyens qui devront être mis en place le seront. Et rien que pour la sécurisation du littoral, je sais bien que des efforts supplémentaires seront faits, au moins pour les doter davantage de moyens logistiques pour qu'ils puissent renforcer les patrouilles, parce qu'aujourd'hui le défi c'est de pouvoir sécuriser les entrées maritimes et éventuellement sécuriser tout le littoral.